bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala mbokk yi dig biñ leen digoon ne dinañ leen andil li ñu tuddee azkaaru sabaaxi wal masa mooy xeetu sikkar yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko joxe nga ne jullit bu nekk war naa góorgóorlu bu xëyee def ko benn yoon maanaam bu xëyee jàng leen waaye bu ngoonee tamit mu jàng leen mu mel ne boo jullee suba ba noppi nga jàng ko ba mu jeex boo jullee timis ba noppi jàng ko ba mu jeex bu la neexee nga jàng ko gee moom nag lu mat a jàpp la ndax ay ñaan la yu am solo yoo xam ne xam naa jot gi du ñu may ñuy indi ngëneel yi waaye yu ci bari ay muslaay la yoo xam ne boo ko defee incha allahu rabbi da nga mucc ci lépp loo xam ne luy lore la moo xam luy bàyyikoo ci doomu aadama la wala luy bàyyikoo ci rabu àll la wala boog luy bàyyikoo ci daaba ju mën a doon wala boog muy luy bàyyikoo ci xeetu jinne yeeg seytaane yi te loolu buñ ko waxee ñu war koo gëm ndax ki ko wax muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla da koo garanti ne lépp lu mu wax rek lu wér la du waxee bakkan ñi nga xam ne ay saxaaba lañu woon ak ay taabiina ñoom ñi nga xam ne daanañ ko jarabu maanaam daanañ ko def daanañ seetlu ne dara ci xeeti yi lore ba ci jiit ak jaan ak yu ko nuru wala xeetu liggéey ak njabar ak yépp daanañ seetlu ne bañ ko respecté ba léegi dara musu leen dal ci yu mel noona bal am na ci ñoo xam ne sax daanañ ko jàng ba noppi def loo xam ne dañuy defe ne lii kat xanaa karaama la wala mu'jiza la fekk la leen ko may mooy dañoo aaru kon nag nañ ko bàyyi xel waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ñu war a jiital ci lépp ginnaaw alquran buñ noppee nag lu baax lu ñuy def ñu doog koy def kon moo nekk nii ñu jàng ko da ngay tàmbalee a'udhu billahi minash shaytanir rajim boo noppee nga def ayatul kursi yu benn yoon muy allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum bu jeexee nga def qul huwa allahu yetti yoon bu jeexee nga def qul a'udhu bi rabbil falaq yetti yoon bu jeexee nga def qul a'udhu bi rabbin naasi ñetti yoon saar yooyu benn bu ci nekk nag day ànd ak bismillahi rahmaani rahim bu jeexee nga def laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir nga def ko fukki yoon boo noppee nga defaat ko téeméeri yoon da nga koy def fukki yoon boo noppee nga doog koy defaat téeméeri yoon téeméeri yoon yi nag mooy bu fekkee da nga xëy suba bu ci ngoon gi tamit boo amee jot mën nga kaa defaat téeméer incha allahu rabbi boo nappee nga teg ca subhanallahi wa bihamdi téeméeri yoon boo nappee nga teg ca astaghfirullah wa atubu ilayhi téeméeri yoon moom tuub la subhanallahi wa bihamdi gee ñu wax yonent bi nee na képp ku xëy def ko téeméeri yoon bis bi amul kenn ku la mën a ëppale tuyaaba xanaa koo xam ne dala caa ëpp pasteef rek incha allah boo noppee ci astaghfirullah wa atubu ilayhi gi téeméeri yoon loo cee teg da nga cee teg subhanallahi wa bihamdihi adada xalqi wa rida nafsi wa zinata arshi wa midaada kalimati moom yetti yoon nga koy wax moom nag boo xëyee suba rek lay doon kon ngoon gi doo ko jàng wala boog bu la neexee nga jàng ko waaye daal suba gi rek la boo noppee nga teg ci bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fi l ardi wala fi samaa wa huwa samiul alim ñetti yoon moom it moom waxoon nañ leen ne yonent bi nee na ku xëy wax ko ñetti yoon ngoon nga wax ko ñetti yoon dara mënu laa lor dara du la lor insha allah boo noppee nga teg ca a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaqa lu am solo la moom it yu ci bari ci boo demee ci matlabul fawzayni ca bopp ba sëñ bi andi na ko ci ak lu mel xisnul labraar andi na ci yu bari kon moom ñetti yoon nga koy def moom a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq boo ci noppee nga def raditu billahi rabba wa bil islami diina wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasula ñetti yoon di leen bàyyi xel lim yi nag lim bi boo noppee nga teg ci xasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsil azim juróomi yaari yoon boo noppee bu dee suba gi ñaan gi may waaj a tudd daa am nuñ koy waxee bu dee suba gi am nuñ koy waxee bu dee ngoon gi
ngeen bàyyi ci xel bu dee da ngaa nekk ci suba gi da ngay wax asbaxna ala fitrati al islam wa ala kalimati al ixlaas wa ala diini nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala millati abina ibrahima alayhi salaam xanifan musliman wa ma kaana min al mushrikin bu fekkee ci ngoon gi la nag fi nga waxoon asbaxna da nga cee yokk am say naa rek maanaam da ngay dindi asbaxna nga wax am say naa kon da nga naan am say naa ala fitrati al islam rek nga continuer li nga wax li ci des lépp noonu la ñaan gi ci tegu moom it bu dee suba gi nii ko koy waxee asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shayin qadir rabbi asaluka xayra ma fi hadha alyawm wa xayra ma bacdah wa acuudu bika min charri ma fi hadha alyawm wa charri ma bacdah rabbi acuudu bika min alkasali wa suui lkibri rabbi acuudu bika min asaabin fi nnaar wa asaabin fi lxabr am na ñuy bind min asaabin naar wa asaabin fi lxabr bu fekkee nag ngoon gi la moom fi nga waxoon asbaxnaa wa asbax da ngay bàyyi loola da ngay wax amsaynaa wa amsal mulku lillah kon amsaynaa wa amsal mulku lillah loolu ngay wax boo ñëwee ba ci rabbi asaluka fi nga waxoon xayra ma fi haazal yawm da nga koy bàyyi wala boo xaaral ma jàng ko rek ni nga koy jàngee ci ngoon gi nga dégg ko da nga naan amsaynaa wa amsal mulku lillah walhamdulillah laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shayin qadir rabbi asaluka xayra ma fi haasihi llaylati wa xayra ma bacdaha wa acuudu bika min charri ma fi haasihi llaylati wa charri ma bacdaha rabbi acuudu bika min alkasali wa suui lkibri rabbi acuudu bika min asaabin fi nnaar wa asaabin fi lxabr bii tamit moom it noonu la bu dee suba gi da nga naan allahuma bika asbaxnaa wa bika amsaynaa wa bika naxyaa wa bika namuut wa ilayka nusuur nusuur bu doon ci ngoon gi nag da ngay wax allahuma bika amsaynaa wa bika asbaxnaa wa bika naxyaa wa bika namuut wa ilayka almasir yi yëpp ay tawxiid yu wér a wér la mooy da nga naan rek suñ borom subhaanahu wa taala xëy naa maa ngi xëy ci sa nguur gi maa ngi seede ne yow kenn nga mooy baati seede yooyu yàlla saa borom maa ngi lay ñaan yiwu bis bii ma nekk ak bis ya nekk ca ginnaaw te lay muslu musiba bi nekk ci bis bii bu fekkee bis bi am na musiba ku ci nekk man nag ma ci musal te musal ma musiba ya nekk ca bis ba ca ginnaaw ay xeetu ñaan la yu am solo lool. boo noppee ci boobu booy indiwaat boo noppee ci boobu da ngay indi bii bu dee suba gi da nga naan allahumma inni asbaxtu ushhiduka wa ushhidu xamalata xarshik wa malaikataka wa jamica xalqik bi annaka anta allahu la ilaha illa anta waxdaka la sharika lak wa anna muhammadan abduk wa rasuluk ñeenti yoon nga koy def moom bu doon ci ngoon gi nag da nga naan allahumma inni amsaytu loolu rek nga cay yokk fa nga wax ne inni asbaxtu ci suba ga bu dee ngoon gi da nga naan allahumma inni amsaytu loolu rek la ñu wuute li ci des lépp noonu la ñeenti yoon la nag boo noppee nga teg ci bii asbaxnaa wa asbaxa almulku lillahi rabbil alamin allahuma inni asaluka xayra haasa alyawmi allahuma inni asaluka xayra haasa alyawm fatxahu wa nasrahu wa nuurahu wa barakatahu wa hudaahu wa auusu bika min charri ma fiihi wa charri ma bacdah bu doon ci ngoon gi nag da ngay wax ne amsaynaa wa amsal mulku lillahi rabbil alamin allahuma inni asaluka xayra haasihi laylati fatxaha wa nasraha wa nuuraha wa barakataha wa hudaaha wa auusu bika min charri ma fiiha wa charri ma bacdaha danga koy jigéenal rek ñi dégg ñi xam wàllu arab moom danañ ko xam ni ñu koy waxe ba tey nga teg ci lii bu dee ci suba gi nga ne allahuma ma asbaxa bi min nicmatin aw bi ahadin min xalqik fa minka waxdaka la sharika lak fa laka alhamdu wa laka shukru bu dee ci ngoon gi nga ne allahumma ma amsa bi min nicmatin aw bi ahadin min xalqik fa minka waxdaka la sharika lak fa laka alhamdu wa laka shukru noonu rek la mooy saa boroom lépp lu ma xëy am ko ci xéewal day wóor na ma ne ceew la bàyyi ko ak nag sabab si fu mu mën a jaare maa ngi la ci sant di la gërëm bu dee ci ngoon nga ne lépp lu ma gont am ko rek
boo noppee nga teg ci bii yaa xayu yaa qayyuum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kullah wala takilni ila nafsi tarfata aynin boo noppee nga teg ci bii allahuma aafini fi badani allahuma aafini fi sam'i allahuma aafini fi basari laa ilaha illa ant allahuma inni a'uuzu bika min alkufri walfaqri wa a'uuzu bika min asaabi alxabri laa ilaha illa ant boobu nag am na ñuy wax ne ñetti yoon la am na ñoo xam ne benn yoon rek la ñuy bind loo ci def rek baax na insha allahu rabbi waaye boobu it lu am solo la mooy suñu borom nag ma jàmmal sama yaram jàmmal samay bët sama gisukaay jàmmal samay nopp maa ngi seede ne amul benn buur bu dul yow yàlla na nga musal ci weddi yàlla akuk ñàkk te nga musal ci mbugali bàmmeel amul benn buur bu dul yow ne bëggoon nañ ko firi waaye kon dañuy bañ mu gudd boo noppee nga teg ci bii allahumma inni as'aluka al afwa wal aafiya fi dunya wal axira allahumma inni as'aluka al afwa wal aafiya fi diini ñaari yoon la nag boo déggee ma wax ko waxaat ko rek bu defee ne dama ko baamu déedéet da ngay njëkk wax ne allahumma inni as'aluka al afwa wal aafiya fi dunya wal axira newaat allahuma inni asaluka al afwa wal aafiya fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali allahuma astur awraati wa amin rawaati allahuma ahfadni min bayni yadaya wa min xalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa auudu bi azamatika an uxtaala min taxti moom it benn yoon rek la bu ma wax ba jeexal te waxuma nangami yoon rek jàppal na benn yoon la boo noppee nga teg ci lii allahuma aalima alxaybi walchahaada fatira alsamawati wal ard rabba kulla cheyin wa malika ashhadu an la ilaha illa anta audu bika min charri nafsi wa min charri alcheytaani wa sharakihi wa an aqtarifa ala nafsi suu'an aw ajurruhu ila muslimin boo noppee nga teg ci allahuma inni asaluka ilman naafi'a wa risqan tayyiba wa amalan mutaqabbala am na ñu ne ñetti yoon suba gu nekk am na ñu ne benn yoon boo noppee nga teg ci allahuma anta rabbi la ilaha illa ant xalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'uuzu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant ak am solo yonent bi nee na ku xëy wax ko te li muy firi nga gëm ko mooy saa borom yow de yaay sama buur amul benn buur bu dul yow yaa ma bind ma nekk sab jaam nga dig ma tëkku ma boo defee lu baax ma fay la boo defee ab safaankat man nga caa jële dara maa ngi seede ne defal nga ma ay xéewal ma la ciy sant maa ngi seede ne def naa la ay bàkkaar yu bari tey ñaan nga jéggal ma ndax xam naa ne kenn du jéggale ko dul yow nee na ku xëy suba wax ko te gëm li muy firi boo faatoo balaa ngoon sa àjjana leer na ko ko waxit ci ngoon gi te gëm ko boo faatoo bala ñu xeer suba àjjana ngay fanaane lu am solo la moom it siiw na lool bokk na sëñ Tuubaa indi na ko ci yenn ci xasida yi boo noppee nga teg ca lii allahuma inni a'uuzu bika min alhammi wal xasan wa a'uuzu bika min al ajzi wal kasal wa a'uuzu bika min al jubni wal buxl wa a'uuzu bika min galabati dayni wa qahri rijal am na ñoo xam nag waxinu arab bi dañ ko dul xam kon da ngay wax allahuma inni a'uuzu bika min alhammi wal xasani wa a'uuzu bika min al ajzi wal kasali wa a'uuzu bika min al jubni wal buxli wa a'uuzu bika min galabati dayni wa qahri rijal moom benn yoon rek la foofu la yem su ko defee nga julli ci yonante bi nag fukki yoon bu la neexee nga ne allahuma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahima wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid bu la neexee nga ne allahuma salli wa sallim ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sallim maam fukki yoon nga koy def lii daal mooy sikkar yi yonante bi joxe boo xëyee def ko bu ngoonee nga def ko bul defee ne dafa gudd nag ba mu lay yem déedéet xëy na ni ma koy leerale moo kii rek waaye fi mu toll nii juróomi minute daanaka mën nga ko cee def boo jullee suba incha allah am na application yoo xam ne tamit comme neex mën na koo télécharger boo defee askaaru sabaaxi wal masa rek mu génn incha allahu rabbi am na ay këyit yoo xam ne yenn ci jàkka yi dañ koy am nga xam ne moom xëy na boo ko photocopier wala nga wut ku la ko bindal lu yomb la ci gën a gaaw ci jamono jii mooy application yi xëy na mbindum arab mi nag ñu bari mën nañ ko bañ a kii waaye daal ab jullit war naa def heure bu xëyee jàng ko bu ngoonee mu jàng ko ndax dafa jóge ci yonante bi te mooy wérdu wi gën a wóor wi nit kiy def ndax yi ci des yëpp xëy na mën nañ ko wutal suñ bopp wala ñu góorgóorlu bii nag daanaka mën nañ ci yàlla la jógee ndax yonante bi sallallahu alayhi wasallam du wax waxi boppam lu wax yàllaa ko wax ñu bari nag xamuñu woon sax ne lii am na
dañ koo sàggane lool kon ñu bàyyi ci xel te góorgóorlu ci te xam ne coono yi ñuy daj di fay xaalis di dem ci ay xaatimkat di dem ci ay nangam loolu dafa metti xëyal jàng lii rek jàpp sa bopp incha allahu rabbi dara mënulaa lor incha allah bu ngoonee nga jàng ko bala nga tëdd bul tëdd te jàngoo ko bul yeewu te jàngoo ko nga boole koog nag leneen lu baax lu mën a doon ak fu mën a bàyyi ko te nekk lu baax lu sariya nang ko rek allahuma salli wa sallim ala nabiyina muhammadin wa alihi